laa am ak contentement bu ma gisee image yi sama fibre patriotique génnaat ma am mbégte parce que aujourd'hui je peux vous dire que c'est pas seulement deux opposants adulés par le peuple qui sont sortis. Aujourd'hui la liberté est sortie. Aujourd'hui le projet plus que jamais est en marche. Aujourd'hui le jom est sorti, le fulla est sorti, le ngor est sorti, la fibre patriotique est sortie. waaye nag gàcce ngaalaama yéen waa bitim réew ak foo leen mënta nekk rawatina nag waa Amérique tey yéen dong waroon taxaw nekk benn nit tey drapeau ba yëkkati ko ba ca kaw tey gàcce ngaalaama au peuple sénégalais ñépp nag tout le peuple confondu ñi nga xamante ni de près ou de loin ñu ngi siy jàpp waxuñu ñii daw exil ñii vraiment ñii ils ont payé pour ñu am cette liberté là ils ont payé de leur vie ñii de leur liberté ñii ci seen ay der waaye nag tey képp koo xamante ni ñàkk nga na nga xamante ni ñàkkoo tey képp koo xamante ni nga yaa ngi ci biir tëj na nga xamante ni daanaka sa jëmm nañ tëj waaye sa liberté ak sa xel sa xalaat sénégalais yépp nga ko partagé tey dama bëgg a wax ni lii nga xamante ni mooy gëm-gëmu sénégalais yi ak bëgg-bëgg sénégalais yi dafa dépassé jëmm Diomaye Sonko Diomaye nee naa ko Diomaye Sonko jëmm Ousmane Sonko dépassé jëmm président Diomaye tey nañu war a dëggal ni Diomaye yey Sonko Sonko mooy Diomaye. Aujourd'hui vous avez certes retrouvé la liberté mais vous avez aussi retrouvé cette jeunesse qui vous attendait, cette jeunesse qui s'est battue corps et âme, qui a tout donné pour vous, qui a tout donné pour la réussite de ce projet. Aujourd'hui, vous avez retrouvé cette jeunesse qui vous a tant aimé, d'un amour inconditionnel. loo xamante ni kenn mënu kaa jënd tey ngeen dajeeg xale yoo xamante ni pare nañ pour jàppale leen ci projet bi nga xamante ni amaana mën na jëmale Sénégal kanam. jërëjëf peuple sénégalais barki Serigne Touba bég naa kontaan naa mais sama kontaan tey dafa dépassé maanaam li nit mën a xalaat xam ngeen lu tax xool leen marée humaine bii nga xamante ni vraiment ku leen xool xam ni yaakaar nañ demee ku leen xool xam ni du jëmm kese du jëmm kese. Ce peuple est bien plus qu'un peuple émotionnel comme vous avez l'habitude de le dire et pourquoi pas on est des humains de temps en temps nañ bàyyi xol yu dëgër yi et qu'on laisse place à l'émotion parce que aujourd'hui rien n'a parlé à part l'émotion. waaye nag cette émotion dafa làq li nga xamante ne mooy bëgg sa réew ndax ñoom ci li ñu woote ñun dañ say gis suñu intérêt rawatina nag jigéen ñi bu leen fàtte li nga xamante ne wax nañ ko ci carte partagée ak yeneen yoo xamante ne moo ëpp solo fop alhamdulilahi rabbil alamin yal na yàlla nangu suñu koor lii nag mooy wane ni Sénégal qu'il pleuve qu'il neige wala ñu nekk ci mois de Ramadan li ëpp solo mooy ñu xam ne yàlla may nañu doole may nañu kattan bu ñu dara tardeel nañ jug ñefe suñu live ndax jamono ji xale yee moome 5e jour élection 5e président incha allah génn alhamdulilahi rabbil alamin yàlla rek kay buur nit mën na yàq waaye yàlla bu nammee defar xol yëpp lay tëj bët yëppay gumba ndax fu muy defaree doomu aadama du ko fekkee